tey dëkk bi yëngatu na kat Fadam moonoon na seetaane xeeb dolli signature ba jot mu daw waaye 19h léegi ci kanam nii lundi bi tey 19h dama leen di defar résumé nandite comme que bàyyi neen ka mais dafa am yu xew yoo xam ne mënuma cee ñàkk pëtaxlu faaw ma siif démb Rox ak Kaliphone ku gagné ak naka la élection bi demee ci bureau de vote yi tey laa koy analyser jox leen résultat final yi TikTok bi ku fiy boos ku fiy chef kuy xalif général bi faaw ñu joxe couronne bi te borom day ñëw teew Sey Fatou Ndiaye Bastion ban analyse leen ci am audio Malick Naar yi c'est authentique wala c'est pas authentique Malick Naar moo enregistré boppam wala dañoo dugal enregistrement ci otom wala ndaw seen enregistré neen ko jàngat moom daal suba dañuy résumé bu leen fàtte nag ne gàmmu nandite yi le 12 juillet la incha allah 12 juillet dañuy gàmm ba mu neex kon daal tey 19h jox naa leen rendez-vous ngeen ñëw ma wax leen diggante suma frère suma xarit Kaliphone Sall mu sell mi ak Rox sama doom suma taalibe ku gañe waaye bàcc yi métti na ndulli yi métti na démb woo man di ko topp gaa ñi la neexee yëpp ci kanam la 19h heure Sénégal fu mu jotee lu waay jàppoon na ko bàyyi ngeen ñëw sëriñ bi wax leen waaw ak yeneen yoo xam ne daal ci biir la dañ koy benn tempo ko ndànk ñu kafree rek xam nga gars yi dañuy xuloo ko mer mais ñun dañ ñëw waxtaan xam nga déstressé wu kafree àdduna amul solo lu xew ci TikTok bi fa lay yem ñu bañ muy dugg ci xol yi Kaliphone bandiraɓe mi salminima